jërëjëf mbokki réew mi mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV mbokk yi tey ñi ngi fii ci Tivaouane Peulh seet si borom xam-xam muy Thierno Aliou Sow yi ñu ko war a laaj bokk na ci jamono ji dee yi bëri na gis nañ ndaw yi dañuy dee rek di jaale baax a baax ki nga xamante ni mooy soxna Codou Fall tiktokeuse boobu nga xamante ni ci jour mariage am ci la làqu ñu ngi koy wax si gin digaale ay mbokkam sëriñ bi dee gi bëri na ci ndaw ñi sëñ bi ndaw ñi li ñuy yàqule bëri na lan moo xew bëgg nañoo xam lan moo xew ndax borom xam-xam nga te kilifa nga goo xamante ni at mu jot Tivaouane Peulh ak li ko wër saa su nekk bu tam xarit jotee dañuy ñëw sa kër gi nga leen di wax lan ak nan moo war a xew ci année bi ndax seet li la ci yàlla may doy na waar ba tund wi ñëpp la ko nangul ngay doomu Peulh nag dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi ñu soog a xoos dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi Thierno Aliou Sow ñoo ngi lay ziar. waaw ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaari azim ñu ngi nuyu waa adduna yëpp fépp fu nit mën a nekk ñu ngi koy nuyu si turam ak santam di wàccee kenn ku ne si wàccuwaay yu ko yàlla wàccee yéen tamit ñu ngi leen di nuyu di leen dalal si suñ bërëb bi ngeen ñëw di leen masawu coono ci ay kilomètres yi ngeen dagg ba agsi fi ala kulli xaal ay wa ci wàllu li nga ma laaj lu ma ci indi lu gàtt la mooy soo xoolee jamono ji célébrité yuy gaañu dafa bëri li ko waral nag mooy ñàkkub kaaraange gu nekk si ñoom li ko waral nag mooy bëgg fës te nekkul n'importe qui moo war a fës ndax nit ku nekk dafa am tabian bu ko yàlla mooñee am na si ñoo xamante ne nañ dund ba dee kenn du leen xam waaye dañuy yor lu ne gàññ am na ñoo xamante nañu dund ba dee nit ñi xam leen waaye duñu yor dara am na ñoo xam nii dañ leen xam en même temps ñu yor am na ñoo xamante ne siw nag jigut leen te suñu papa Thione Seck way na ko ne siw du jàmm yi borom soo xool lu si ëpp si ñuy siw di gaañu ay ndaw lañ li ko waral mooy dañoo bàyyi li nga xamante loolu la fi maam ñi sampoo dañ kaa desal ginnaaw te nit nag su fàttee lu ko folli dafay yomb muy lan wàllu gàllaaj gis nga bët lu am la làmmiñ lu am la soo xoolee jumaa ñu ñëpp ay julli lañ soo xool imaam bi fi muy taxaw di xutba am na benn pax bu fa nekk li ko waral loolu bët moo ko waraloon ndax dañoo bëggoon tooke ki nga xamante ne moo gën ci nit ñi mi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo am kenn koo xam dañ kaa fay mu nekk si ñooñ ñoo xamante ne seen bët baaxuñ ku luñ xool rek mu yàqu ñu indi ko si jumaa bi yonent bi yët du xutba ñu muur ko bu yonent bi tàmbalee xutba rek waa ji ñu muri ko pour mu xool ko mais nag fa mu xooloon moo bëtt miir ba léegi loolu nekk na si sunna jumaa boo gis rek min bar bi dañ koy bëtt si la aaya bi wàcce wa in yakaadu lazina kafaru ba aaya bi jeex comme que nag nit ñi ñoo doon fexeel di jéem kii yonent bi sax xamtumaak ñun ñi nga xamante ne ay simple am doomu aadama rek lañ te nit da war wax benn wax joo xamante ne damay wax ne am na wax joo xam ne nit ñi ñoo ngi ko bëral di ko wax joo dañ kaa war a teg ci suuf mooy man de kenn mënul ci man dara te kenn xamul tiit lañ ma bootee ci xista bu gàtt rek est-ce que nit ñi xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp liggéey nañ ko jàpp ko soo xool am na benn yéeféer bu ñu naan Labida ibn Xasam mu nekk yéeféer boo xamante ne ku aayan la lool ci mbirum njabar li ma wax ni képp koo xamante ne jàng nga téere taarix yi xam tuuti ci taarix rek lire histoire yonent bi rek di nga ko gis kooku moo njabar yonent bi daf ko fas mu nekk 11 pas-pas xam nga ne fas yàgg na fi ala kulli xaal def ko 11 pas-pas boole kaa karaw yonent bi ak 11 puso sànni ko ci teen bu të loolu nag jàpp yonent bi dem ba sonal ko lool ba nga xamante ne yonent bi da war a def dara sax jàpp na def na ko affaire bi di jiix jàq xelam si la yàlla yónni Jibril mu wàcc cëpp ci moom indil ko suratul falaqi ak suratul naas sooy xool suratul falaqi ak suratul naas loolu moo nekkoon sabab bu wàccam falaqi ak naas 11 aaya la qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa xalaq wa min sharri gaasiqin idaa waqab wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri haasidin idaa hasad juróom aaya ak noonu qul a'uuzu bi rabbin naas maliki naas ilaahi naas min sharri waswaasi xannaas allazi yuwaswisu fi suduuri naas minal jinnati wan naas ko juróom benn aaya la juróom benn aaya ak juróom aaya mi 11 aaya léegi yonent bi di sax falaq ak naas Jibril di sax falaq ak naas yonent bi aaya bu yonent bi wax rek benn pas-pas te pas-pas yéeféer ba tekkee ko noonu la de ba pas-pas yëpp tekkee ko te yàlla moo waxoon yonent bi ne ko wallaahu ya'simuka mina naas man de maa lay aar ci biir nit ñi léegi yàlla mi ko wax loolu nag ba pare taxaw seetaan ko bañ liggéey ko jàpp ko sàkkantuma ñun ñi nga xamante ne ay simple am doomu aadama rek lañ maa ngi wax jeunesse bi maa ngi wax ndaw yi maa ngi wax mag ñi maa ngi wax góor maa ngi wax jigéen maa ngi waxal képp koo xamante ne nit nga moo xam ngay julit wala doo julit nga jéem a jug sa bopp jamono ji dëkk bi léegi jamono ji dafa am tooke bëri na li fi wàcc si ay féticheur yoo xamante ne seen njiit du dara du yàq coupe bi ñëw na fi te yàlla na fi yàgg di ñëw waaye ñëw na fi ñëwaale goo xamante ne am na lu mu fi indi loo xamante ne genre tilim la te loolu nag ku yàlla may la aynul basira mënoo kaa gis kon ndaw yi nañ jug seen bopp te fagaru te moytu te muslu ala kulli xaal loolu daal laa amoon lu ma si wax. Thierno Aliou Sow wax nga waxtaan wu am solo
ñaax nga ndaw ñi bu njëkk dañ daan gis nit ñi daan farataal seen mbirum yaram bokk na ci waajur da daan jug ànd ak doomam ak borom këram ak njabootam dem ci sëriñ ne ko dama bëgg nga xoolal ma seetal ma sama njaboot léegi nag yu bëree bëri defatuñ ko lan ngay wax nit ñi nga xamante ni dañuy toog bis wala at mi ba at mi jeex te demuñ ci sëriñ ne ko xoolal ma ak seet am gi mu am njëriñ ci dunduk doomu aadama bi. loolu danger bu rëy la danger gënut kaa rëy ndaxte nit li nga xamante ne mooy yoon weer bu ne war ngaa seetlu sa bopp ndaxte ni nga xamante ne noonu la jour yi di dee di passé noonu la fan yi di demee noonu la bidiw di demee noonu la weer yi di demee doomu aadama xaalam noonu lay déplacé woo kon nag waxtu bu nekk daf ko war di xool ala kulli xaal te seet nag lu fi yàgg la sooy xool am na yonante boo xamante ne ñu wax yonent yàlla Idris kooku bokk na si yonent yi njëkk a seetu ram tomb si kaw suuf mu nekk seet boo xamante ne seet bu barkeel la ala kulli xaal ñun nag seet boo xamante ne si lañ basé wu moom la ñuy def adduna yëpp xamee ñu si mooy seetu loxo ndeyjoor loxo ndeyjoor soo xool nit ki mboolem dundam yàlla mu ngi ko tënk si ay loxoom lépp loo xamante ne nar naa am ci nit ki mu ngi ci loxo nit ki soo xool nit yàlla tubaab bi dem na ba reconnaître ne nit ñi empreinte yi bokkuñ kenn ku nekk sa empreinte la bokku leen ndey ak baay nekk leen ay seex bokku leen jour yu ngeen judd bokku leen tur ak sant bokku lépp terewut sa empreinte ak empreinte am day wutee lu waral loolu nag loolu xikma yàlla la lay wax xukmu tëjali zaat yàlla mooy doxalee noonu ay mbiram soo xool loxo nag am na lu si nekk lu doy waar la nit ñi dañ koy seetlu mooy trait yi ngeen gis ci biir loxo mooy trait yi soo xoolee loxo ndeyjoor lii nga gis nii mooy 1 lii mooy 8 en arabe soo xoolee loxo ndeyjoor am nga fii 18 soo xool loxo gauche lii 8 la lii 1 la soo xool loxo gauche am nga fi 81 soo jëlee 18 plus 81 daf lay jox 99 yàlla mi nga xam ne dara tawut ko turam yi mu feeñal 99 tur la mu nekk asmaa'u laahul husna soo xool 99 bëri na fu mu def tëjali si biir tur yi soo jëlee allahu tey lu demee allahu wahaabu waaxidu day jàpp 99 xam nga ne allahu 66 la wahaabu 14 la waaxidu 19 la soo ko boolee nga additionné ko day jàpp 99 tey soo jëlee wadudu jawaadu lillahi 99 la xam nga ne wadudu 20 la jawaadu 14 la lillahi 65 la soo ko boolee yëpp nga additionné ko day jàpp 99 demeet ba mu jeex si tëjali yu mu def si biir tur yàlla ala kulli xaal ñun nag seet bu ñu seetee loxo ndeyjoor la fépp fu waay mun a ne suñu wooyee danañ ko seetal lépp loo xamante ne mu ngi ci moom dépp ba mu juddoo ba keroog muy sukk suñu ron dinañ ko wax lépp duñ ko si bàyyil dara lu nëbbatu ak lu feeñ damay wax nag képp koo xamante ne yaa dikk si sëriñ di ko seetal ñëw ne ko sëriñ bi damaa bëgg nga seetal ma lii moo nekkoon sama tawat ak lii dama doon liggéey bërëb sàngam def bërëb sàngam ñu dàq ma fa ñu nangam ma mbir mu doxeewut noonu sëriñ soo dikkee ci moom di ko seetloo waroo kaa wax ne man lii laay seetlu su nekkee ne moom mën na seet ñëwal ne ko damaa bëgg nga seetal ma nga yem foofu yaa ngi dégg lépp loo xamante ne mu ngi ci yow moom moo la ko war a wax waaye di yow mi seetlu yàq ko war a wax soo ko waxee doontu seet répétition lay nekk na la nga ko wax la lay dellu ala kulli xaal ñun nag suñ mbir doxeewut noonu ala kulli xaal seet daal lañ ci liggéey lu yaatu nit ñi xam nañu si bu baax a baax ala kulli xaal alhamdulilah rabbil alamin dégg ngeen Thierno Aliou Sow li mu waxtaanee nekk fii ci diwaanu Tivaouane Peulh sëñ bi ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy mbirum toj njabar njabar lu garaaw la nit liggéey na yor société ñu jékki-jékki njabar ko société ba daanu nit xëy na war a doon alal ay mbokki baayam wala mbokki ndeyam liggéey ko mu def yaramu neen di wékkoo li nga xamante ni moom mooy ay sërëm lan moo gën a gaaw ci toj njabar. waaw xam nga njabar lu am la. lu fi yàgg la. depuis yonent yàlla Muhammad donte yonent bi dara jiitu ko fi. ci misaal. yaa ngi dégg lu fi yàgg la yéeféer yi ñoo ko fi installé. loolu nag mooy law di ñëw ba agsi si ñun. yaa ngi gis képp koo xamante ne yàlla dogal na ñu njabar la. ak njabar ban façon xeetu njabar la doon. moo xam ñu jaarale ko sax ci alquran ndax xataa alquran bii nga xam ne ñun ñoo ko bokk di si jàng. nit ñaa ngi ci njabar. moo xam ba xam ñu fas la comme li sama mbokki pël yi di def. moo xam ba xam ñu gasal la reen comme li bambara di def. moo xam ba xam ñu sànni la ci bi saba. ak bu mu ci munti doon. ñun dinañ ko dindi waaye lépp nag ñoo ngi koy jaarale ci alquran ndax yàlla ne maa farat naa fil kitaabi min shay'in sama alquran bii de bàyyi ma fi dara lépp lu nit di bëgg di ko wut di ko yóotu jéggi fi alquran soo demee doo am loolu wa ilaa soo koy am photocopie loolu nga am waa original moom mu ngi ci biir dëxuñ ci biir alquran la ku di xaal ñu bañ a guddal ci question boobu waaye daal lu wër te wër daal mooy njabar moom dañ koy dindi te ñuy bëree bëri xam nañu si la ku di xaal. mais Thierno Aliou tey dinaa laaj ci loo xamante ni nit ñi dañ koy faral di jàmmat waaye lu nit ñi bëgg la muy nopp dinaa ci dugg ndomba gi dinaa ci andi ay leeral ndax mbir la moo xamante ni bokk na ci jaam ñi ñu koy teewoo rawatina ñu nekk bitim réew mais laata loolu noob laa bëgg ñu dugg ci parce que ñu bëree bëri seen jëkkër joxu leen bopp da ngay takk xale bu ndaw
di ko jëppi bu toggee sax doone ko neex na bu toggee reer nga sikkal ko lépp li ko waral bokk na ci ñàkk a juboo lan moo gën a gaaw ci nopp sa jëkkër wala sax nopp ki la yàlla booleel. waaw noob moom ñoo ngi siy gërëm yàlla bu baax. di ko ci sant di ko wax ne yàlla na xeeb te dolli. da wax ne suñu émission bii ñu nekk di def. su nekkoon na appel am na ci dugg nit di woote appel normal. billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa dina am ay nit yoo xamante dañ fi dugg seede la may wax nii. noob lu am la. lu fi yàgg la tiit lu wér la. yàlla dimbale nañu si. ñoo ngi siy def ay résultats. biir Sénégal bii moom waxaale wuñ ko. biti réew moom kazaalika. ñoo ngi siy sant yàlla bu baax. képp koo xamante ne nag da ngaa bëgg as ndaw. te bëgg nga ko bëgg dara taxut bëgg lu dul farat ak yàlla sunna Muhammad dafay leer ndax ñun doxuñ ci daraay caaxaan ay julli lañ te it ay taaliba Cheikhu Tidiane lañ am nañ kersa ëllëg yawmal qiyaam di jàkkaarloo suñu borom mu naan ñu yaa defoon lee ci àdduna. yaa ngi dégg ndaw su fekk yaa ngi ko bëgg si farat ak yàlla sunna Muhammad suba borom wooyee dinaa ko dimbale ci kooka ba mu jot ci jiir bu gàtt ci loo xamante ne ci lu yomb lay doon alaa kulli haal. te it damay dégg ñu ne nopp tubaab dafa jafe loolu moom mukk xamul. jàpp tubaab moo gën a gaaw nga jàpp nit ku ñuul. bokkuñ sax yoon yu ñuy jaar su nekkee nag xam nga alquran. xam doole alquran. xam degré alquran. xam mën-mënu alquran. xam sañ-sañu alquran. nga xam ne alquran amul lu mu tëliwut soo ko jaaree ci alquran di nga ko jàpp ndax ñoom tubaab ñu si ëpp farataaluñ sangu set. ñu si ëpp si ñoom farataaluñ jàpp. ñu si ëpp si ñoom ay sobe la ñuy dundee. kooku nag nga jaar ko ci alquran ba jàpp ko dafay gaaw lool kon nag noob tubaab. moo gën a gaaw téeméer junni yoon nga nopp nit ku ñuul alaa kulli xaal. nopp nag bëri nay façon nit mun naa nekk ci entreprise nopp mook kii yam patron am bañ am benn juboo nit mun naa nekk ci néegu say nopp sa jëkkër ba mu bàyyi la xel jox la nopp loolu lépp ay xeetu nopp dañ ciy liggéey alaa kulli xaal ñu bañ see guddal. ay ci mbokk yi dégg ngeen waxtaan ni mu amee solo dégg ngeen waxtaan ni mu amee la nga xamante ni moom mooy njariñ Thierno Aliou Sow moom la ñu seet si fii ci Tivaouane Peulh numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi képp ku ko ci woo rek di nga ko jot muy jàmbaar di borom xam-xam di kilifa goo xamante ni ku yàlla may la ci wàllu ñaan numéro 78 133 03 33 wala nga woote ci 75 011 83 53 wala sax numéro fixe bi 33 862 99 30 Thierno Aliou Sow borom Tivaouane Peulh moom la ñu seet si fii di seq ak moom waxtaan wu yaatu Thierno ndomba gi man niñ ko ëwee moom a njëkk a jaaxal der bi laa xamul ban genre der la ak ndomba yi lan lay jëriñ. waaw wax nga ponkal. muy ndomba yi. tekkiti ko. ndomba yi la ñuy tuddee ndomba kumre. ndomba yi. dañuy tuddee ndomba kumre. nekk na ndomba yoo xamante ne. ndombay barkeel la. ndombay baax la. képp koo xamante ne yaa nga nekk si biir réew mi. wala nga nekk si biti réew. war nga ci am. yàlla nag dimbali nañu si. ñu bëree bëri ci ay autorité ndomba gii moo ngi seen digg. grâce à man waaye nag du ma ci dara. ndomba bi soo ko takkee. doo fekk histoire. ah bon histoire sa ginnaaw lay xewee. da nga koy takk ba jekk bërëb jóge fi ñu ne yow da nga fay jógee diw ak diw jàppante fi léegi wa ilaa auto police gaare fi wa ilaa nangam xew fi mais lépp loo xamante ne xeetu xay la wala musiba sa ginnaaw lay xewee. ndomba gi feeg moo ngi sa ndigg police du la teg loxo ak loo mënti yor. luñ garanti la tiit ku la tiime la fetal du tàkk. ku la jam du dugg ku la xotti du dagg. loolu moom am nañ ci ay résultats yu yaatu wàllu ndomba gi. damay wax ne lu war a gën a tax nit ñi da ut ci ko mooy tul bu mu am. dafa ànd ak tul te xam naa dama ko essayé sax ngeen gis ko. ndaxte dañoo toll si jamono joo xamante ne. wax ci dafa bëri. jëf ji néew. ñiy génn di wax ni maa mën bëri na. waaye ñiy wane lañ mën ñu néew lañ. yaa ngi dégg te képp ku lay jox ndomba tul. naa la ko essayé comme man na ma koy defee. man képp ku nekk bitim réew. war a jot si ndomba tul gi. mun dama la koy defal vidéo essayé ko yónnee loo ko wa ilaa nga am koo yónni ma essayé ko ci moom. wa ilaa su nekkee Sénégal fi nga nekk nga ñëw toog ma essayé ko nga gis ko. mu nekk ndomba yi. te ndomba yi lu ñu essayé la. lu garanti la. lu wér la lu wóor la. góor mën na ko takk. jigéen mën na ko takk kon xaaral ñu dugg ci essayé bi ñu essayé ko ba Sénégal yëpp gis ko xam ne dëgg-dëgg tul dafa am. tul dafa am dañ koy essayé léegi. tul dafa am de. dafa am lu wér a wér. bismillah xaaral ñu essayé jël ci benn. ilaahi mbokk yi gis ngeen Thierno Aliou Sow mu nekk fi ci Tivaouane Peulh di sëriñ boo xamante ni léppam preuve la moom lu leer la lay defal xam-xam bi ko yàlla dénk pël la doon na sunguf doon na reen mais dafa jàng nag li nga xamante ni mooy alxuraan ba maîtriser ko xam secret yi nga xamante ni moom la yàlla dëxëñ def ko ci li nga xamante ni mooy lasraar bokkut ak xam-xamu sunguf ak xam-xamu reen ak xam-xamu fas ak takk bi ko yàlla jagleel mu doon ko ci maamam kon xam-xam mbir mu wóor la
xam-xam mbir mu am solo la sëriñ day jàng sëriñ day man sëriñ day def preuve sëriñ du làmbatu tubaab bi yàlla ko may xelum mu créer avion créer oto créer li nga xamante ni mooy téléphone noonu la yàlla mayee suñu waa réew mi muy Afrique ci wàllu xam-xam bu ñuul bi ñi mu may leen ci wàllu bu weex bi ñi mën a toog di gis la nga xamante ni moom mooy li ñëwagul comme ni ko médecin di defee ci hôpital yi kon nit ki nangul ko li ko yàlla may ngeen jàkkaarloo moom en direct mu yor paaka bi takkutul gi noonu jël li nga xamante ni mooy jaasi gi fas yéene leeral li nga xamante ni moom mooy li nekk ci moom kon sëñ bi bisimilah. aywa bisimilah takk nañ ndomba gi ba pare lu des nag mooy. ñu essayé ko. ba nit ñi gis ko xam ne dëgg-dëgg tul dafa am fu tul nekkoon démb ak barki démb ba léegi mu ngi fa ndomba yi li nga xam te wax naa lu muy liggéey yëpp lu koy dëggal mooy tul bi ci nekk. suñ la jamee paaka du dugg suñ la goree jaas du dugg ku la tiimee la faytalu tàkk billaahi lazi laa ilaaha illaa barki Cheikhu Tidiane yi ñoo ko garant lu wér la waaye bisimilah. néew nga nag nga dem ci sëriñ mi léegi nga dara naan da koy essayer sa kanam nga gis bisimilah zumal ni zumal. sëñ paaka bi ñëw na. bisimilah daa jël jaas bi mu dem ah. laa ilaaha illallaah. yaa ngi gis yaa ngi gis ah. yéen a ngi gis. loolu nii mu dem. ah. wow. gis nga ñëwal fii am na nag du ñàkk am nit ñoo xamante di wax ne lu mu yor dafa ñawut wa ilaa dafa nangam lambala sa bopp. lambala rek lamba ko rek. de lambal rek lamba mu wóor la. xoolal ok. zoom ko bu baax. yaa ngi gis lambal ba xam ñëw na wala ñëwar lambar ko ah yaa ngi gis yéen a ngi gis. xam nga ne lii résultat weesu ko. mais si ndomb yi garaaw na de. weesu na ëpp na ko. bàyyi nga ne Amérique nit day dox ñu bett ko dóor ko bal mu daanu. looloo fi bëri nag te looloo war a jeex gis nga ndomba yi képp koo xam ne yaa ngi ko takk ku la fettal du takk. wallaahi ku la jam du dugg ku la xotti du dagg lépp loo xamante ne xeetu weñ bu ñuul la ndomba gi dala ciy musal ndomba gi soo ko takkee lépp loo yor lu ñuy tere duwaañ du la jàpp police du la teg loxo ndomba gi soo ko takkee doo dee ci àll doo dee ci musiba doo dee ci balaa tiit doy na gàllaaj ndax moom dalay aar ci cat voilà kulli xaal ñu bañ cee yaatal. mbokk yi lii nag mooy preuve lii mooy li nga xamante ni mooy résultat Thierno Aliou Sow lii mu def nii jaas ji waxuma na nga riiti ko de waaye teg ko sa loxo rek wóorul ndax ñaw gi mu ñaw gis ngeen zoom nañu ko paaka bi tamit ñaw gi mu ñaw boo ko tegee ci ganaar gu feebar rek mu faatu waxuma laa ngay xëcc numéro téléphone sëriñ bi 78 133 03 33 wala nga woote ci 33 862 99 30 wala 75 011 83 53 numéro yaa ngi noonu am na WhatsApp Thierno Aliou Sow nga xamante ni Tivaouane Peulh boo fi dikkee ku jiit fet baa koo xamante ni sax da ngaa tëdd géntu loon na xari la nga njëkk a def mooy ñëw fëgg ko ne ko sëñ bi lii lan la mu jox la ci li nga xamante ni mooy résultat nit ki nag bu nekkee sëriñ nekk kilifa ñamu dëkkal ñooñ ci boppam ñoo koy njëkk a gëm kii waa dëkk bi dañ ko jox bopp kii waa dëkk bi jàpp nañ ne menn moom mooy seen kiiraange menn moom mooy seen aaruwaay te Tivaouane Peulh ay kàngam ñoo fi dëkk ay boroomi xam-xam ñoo fi dëkk cër bi ñu ko jox ak gëdd bi ñu ko jox li yàlla def ci moom la Thierno Aliou Sow di jàmbaar di borom xam-xam sëñ bi dinaa dugg ak yow ci loo xamante ni mbir mu doy waar la néewoo ma laaj la ci waaye da nga cey def preuve ma gëstu ko xam ko lii wa tax ma ne woon su ma dikkee dinaa la ci laaj sëñ bi nit ko am problème mu kàttan nit koo xamante ni bu tiimee soxnaam di xëppante ak moom ndox soxna sa du bëgg ndax ku góor ki day néew kàttan lool problème mu néew kàttan. waaw loolu nag bëri na sëy yi nga xamante ne yàq na ko. affaire wu néew doole ci wàllub sëy. li ci ëpp nag lu koy sabab. rab la. gis nga est-ce que nit ñi xam nañ ne rab yi ñu ëpp nit ñi. nit ñi xamuñ loolu. te ay xeet lañ. nuñ amee ñun ay xeet séeréer. bambara. tukulóor. xaalpulaar. demeet ba xeetu yi jeex. ñoom tamit noonu la ñu amee ay xeet. te xeetu rab yi yu ci gën a danger gën cee garaaw. mooy yu dëkk si biir armeel yi. yooyu moom dañuy faagaagal nit. gis nga rab
dinay dugg nit ba téye awraam su ko defee dafay néewal ndoxu man yu bi da koy néewal doole wa ilaa mu def ko su nekkoon ne avant rab bi di ko dugg da doon seq ak soxnaam 30 minutes daf koy wàccee di ko wàccee ba léegi 2 sax daf koy tëx loolu nag ñun yàlla mu ngi ci dimbale ñoo ngi ciy def ay résultats def nañ si résultats yu yaatu sax mu ne wuñ tàgg suñu bopp waaye daal ñoo ngi koy sante yàlla bu baax alhamdulilah kantaat it am nañ ci yeneen yoo xamante ne xam nga nit dina tële ci wàllub sëy du doon rab mu nekk feebar naturel la am nañ ci ay sunguf yoo xamante ne ñoo ngi koy liggéey mu nekk sunguf yoo xamante ne sunguf yu baax la sunguf yoo képp koo xamante ne mos nga ko rek di xam ne lii wuti naa sunguf yi nga doon mos mu nekk sunguf yoo xam ne day yokk kàttanu nit ki su nekkee man yoom bi amul doole daf koy yokk doole tiit daf koy mën a may ba këram kenn du ko yab loolu moom nit ñi bëri xam nañ surtout waa bitim réew sax ñoo ko gën a xam ala kulli haal da waxoon naa la sànq ne émission bi su nekkoon am na appel normal billahi lazi la ilaha illa huwa dina am ay nit ñoo xam dinañ volonté wu dugg oote fii seede man lu may wax waxuma ci mbóosóor waxuma ci caaxaan aw ma kenn xaar ma yàlla te du ma wax kenn yàlla mu ngi leen wéy ne gisuma ko lépp lu ma lay wax day fekk lu ñu duut baaraam lay doon lépp lu ma lay defaral day fekk lu ma mën lay doon loolu ma képp ku ma ci xam ma ci loolu ala kulli haal bismillah dégg naa ren immigré yu bëri yu nekk bitim réew te amoon problème mu këyit ñu bëree bëri am nañ këyit te yàlla sa loxo bi la ko jaarale sëñ bi loolu tamit bëgg naa nga àddu ci andi ci ay leeral këyit. gis nga wàllu këyit billaahi wallaahi wal kitaabi xam naa lu ci waat ndax lu mu gàtt jàng naa yàlla dimbali nañu ci bëri na tey ñoo xamante ne ñu ngi si biti réew bii dalee ko Europe ak Amérique wallaahi yàlla may na leen ay këyit gannaaw yàlla grâce à moi du ma ci dara nag oo ma doole oo ma xam-xam oo ma kàttan ndax aaya baakaro laa hawla wala quwwata illa billah yàlla rek moo ko ñëw ko waaye nag su suñu xam-xam bu gàtt nga xam ne yàlla wërsëgal nañu ko dimbali lañ leen bañ am wàllu kayit man nu may ñaanee ci wàllu kayit mooy suñ lépp nag alquran la ndax moo suñ guddi moo suñ bëccëg léegi yow yaa xool dëkk ba nga munti ne nga xool papier yu nga fa bëgg papier yooyu nga bëgg moo xam nationalité ak bu munti doon nga am sa benn xarit bu am même papier ya nga fexe ba àbb ko original ba soo ko àbbee original bi dem ci photocopie ba papier yooyu da nga koy photocopie ci nombre bi ñu lay wax nga photocopie ko recto verso kanam ak ginnaaw su ko defee nga delloo borom original ba léegi yow yaa ngi garder photocopie ba lu nekk ci original ba rek moo nekkaat ci photocopie bi waaye nag xam nañ ne photocopie bi valable léegi photocopie yooyu da nga koy lakk day tàkk ba jeex dina bàyyi ay doom yu mu bàyyi mooy doomu taal yooyu ngay jël nga encastré ko fenn tëj ko si benn bouteille wa ilaa ci benn pot su ko defee ñun am na lu ñu lay envoyé sangat lay nekk lépp alquran la ak sunguf su ko defee doom yooyu nga lakkoon ci këyit yi nga bëgg ngay jël jaxase kaat lañ lay envoyé nga di ko sangoo taxaw ci kaw lu kawe moo xam baa ngay teg wala siège ngay teg wala tablier ngay teg wala table ngay teg taxawal ci kaw lu kawe di ko sangoo billahi lazi la ilaha illa huwa su dee alquran mu ngi nekk alquran ba léegi loolu di nga ko am ndax ñun xam nañ doole alquran te duñ ñaan di làmbatu loolu ñu si bëri xam nañu si wàllu këyit moom damay wax ne kenn mënu ma ci te lépp nag maa ngi ko teg ci alquran lépp maa ngi ko teg ci doole alquran ñun amuñ doole amuñ kàttan waaye lépp alquran kese la ala kulli haal bismillah nit ñi ci tegtalu jaaro da ngay gis sëriñ defaral nit jaaro ne ko takk ko te ndekete jaaro bu nekk dafa am baaraam bu mu war a dugg jaaro bu nekk dafa am loxo buñ ko war a takk mbirum jaaro ak ni ko ñenn borom xam-xam yi nga xamante ni dañuy yor siro bi mais day am lu des parce que jox ni jaaro boo xamante ni dañ koo xaatim ne ko takk ko ci baaraamu joxoñ bi wala baaraamu sànqaleñ bi wala baaraamu digg bi am na ci jaaro yoo xam ne sax kenn du ko takk ci loxo ndeyjoor. xam nga mbirum jaaro ñu si bëri dañ ci def erreur. ñaar nit day nekk seex. judd même jour. même heure même waxtu bokk ndey bokk baay te bokkuñ jaaro ñu war a takk bokkuñ sax per yu ñu war a am. li ko waral mooy tabia doomu aadama yi ñoo wuti kii mun naa nekk naar yu ki nekk turaab yu ki nekk hawa yu ki nekk maa yu te terewul ñëpp ay nit lañ. yaa ngi dégg léegi nag jaaro lu fi yàgg la dépp jamono yonent yàlla Suleymaan moom la yàlla joxoon jaaro boo xam ne ci la noté woon àdduna yëpp soo xool yàlla nettali na loolu ci alquran mu ne wa xusira li Suleymaan junuuduhu minal jinni wal insi wal tayri fahum yuzaun yàlla da tàggatal na Suleymaan ay soldaar ay njanaaw ak ki picceeg njanaaw yeeg lépp xoron ak lépp ñu nekk mbëkk néegi Suleymaan topp si gannaawam di ko liggéeyal lépp moo ngi amee ci kattanu jaaro boobee sax musoon naa réer moom Souleymane benn jinne mosoon na kaa sàcc yaa ngi dégg ba ko jinne ba sàccee Souleymane nguur gi xaw mel ni lu rës tuuti jinne bañ demee ba xam ne moom moo sàcc jaaro bi mu jël jaaro bi dem ba ci océan yi fu gën a sori ci biir géej gi mu sànni fa jaaro ba Souleymane jaxle woon na loolu jamono jooju ndax nguuram gi xawoon naa rës ndax secret mu ngi ci jaaro ba yàlla mu dara tëwut
dogal am benn jën bu ñëw war na jaaro bi wallahi jarul ti soode yàlla mu dara teewut dogal am benn jën bu ñëw war na jaaro bi nappkat yi nag napp jën ba yóbbu ko si marché bi di ko jaay jabar yonte yàlla Souleymane jënd jën ba lépp yàllaa ko programme loolu mooy xukmu tëjali zaat yàlla mooy atte mbiram du ko neexee mooy faalu li maa yurid yaa ngi dégg jabar yonte yàlla Souleymane ñëw jënd jën ba te ba mu koy jënd jublu si woon dara xamul na jaaroo ci xamul ne dara pour defal jëkkëram lu mu reeree mu yóbbu jaaro bi këram waas ba mu set opéré gis fa jaaro ba xoolal lu yàlla dogal rek wallahi allahu akbar xoolal lu yàlla dogal rek jël jaaro bi joxaat ko Souleymane takkat ko nguuraam gi ñëwaat kon dëgg jaaro am na lu am la lu wër la lu nekk la lu valable la waaye nit ñi ñoo xamul lan mooy secret jaaro am na fi ñun jaaro yu ñu lay liggéeyal nga di ko takk su nekkoon nga faqiir nga lu mooy li France di wax pauvre yaa nga naa pauvre la ko France su nekkoon na pauvre nga di nga nekk riche su nekkoon na millionnaire nga di nga avance jaaro yi daal ci gàttal kenn du ko takk di yàlla ginnaaw mukk soo ko takkee da ngay mel ni say morom ni weer bi mel ci biir biddiw yi léegi xoolal weer bi ak biddiw yi nuñ mel soo ko takkee lépp loo xamante ne yaa ngi koy wax rek nit ñi dañ koy consommer ci directement lay def ci xolub nit ñi heure boo waxee lu am njëriñ ak lu amul njëriñ nga gis ne nit ñi dañuy bénéficier wu say wax di kontaan say wax di yàkkamti nga wax loolu li ko waral nag secret jaaro la soo ko takkee am na bayre doo jaay muy lambu bëri na daal lu ci nekk si ay ferñante dëgg xajul si émission waaye jaaro daal lu barkeer la lu am la te lu fi yàgg la lu wér la ala kulli xaal. Thierno Aliou lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV. waaw lu ñuy tàggatoo mooy sama mbokk sëriñ si laay waxal ndaxte bëri na ñoo xamante ne ñoo ngi may kalaame ak ñoom si ay sëriñ te damay seetaan seeni émission ci biir internet bi te dañ may kalaame ak ñoom lu bëree bëri day wax ne nit ñi nañ ut gu rafet te sellel utan nga 100 francs bi nga ndax ci pôl ba lekk ko gaa sa wërsëg la waaye da ngaa yàqandi soo teeyoon di nga ko am ci anam gu rafet goo xamante ne bàkkaar du la ci fekk merub yàlla du la ci fekk mbugal du la ci fekk waaye yàkkamti nga yàkkamti moo tax nga gis nit ba dóor ko ba lekk ci moom xaalis boobu noonu loolu sa wërsëg la waaye teewoo kon nit na ut gu rafet képp koo gis ne gaañu na dee na wërsëgam ci kaw suuf moo jeex yàlla noppi na démb soog a ñëw li nga war a am avant ngaa judd yàlla tracé na ko li ngay am nii yëpp lépp ci ësal la ko yàlla programme woon kon nag nit ñi nañ dal utub wërsëg utub koom-koom utub alal jarul dem fa mbugalub yàlla nekk nañ utin gu rafet loolu laay wax sama mbokk sëriñ si dafa am ay alquran boo xam dama ko gëm mooy sa yàlla moo na xaddan ma ne kasaabul asr ëllëg la ñu xam waxkatu dëgg yi ak fenkat yi bés ba pund ba wuree dañ xam waxkatu dëgg yi dañ xam tiit fenkat yi te fenkat yi juux nañ ci biir waxkatu dëgg yi sol yëre waxkatu dëgg yi ba xàmmeetuñ leen a waxkatu dëgg yi waaye bés bu pund bu wëree ñu xam ne kon de kër ñii dañoo bokkoon ci gaay waaye duñu gaaya loolu laay tàggatoo nag ak li nga xamante ne mooy sama ñaan mooy maa ngi ñaan yàlla buur bi dara teewut képp koo xamante ne xaajoom narta faju borom yàlla bu mu gisee ak ñun yàlla bu mu ñu xam yàlla bu mu ñu woo yàlla bu mu jëflante ñun yàlla buñ ko gisanteeg moom ndax ñun am nañ kersa lool jëflante nit mu ne sëñ ba day wax dëgg yàlla envoyé woon naa la xaalis waaye li nga waxoon gis ma ci dara loolu rus naa ko am naa ci kersa ci loolu am naa ci kersa maa ngi ñaan yàlla lépp képp koo xamante ne xaajoom nar naa faju yàlla na yàlla moom marka bu ñëw si ñun képp koo xamante ne xaajoom narta faju yàlla na yàlla dëpp ko mu dem fa ka neex ala kulli haal ñu ngi rafetlu seen ñëw gi di leen masawu coono di wax ne wa ma zalika ala llahi bi aziz jërë ngeen jëf ay co Thierno Aliou Sow nekk fi ci diwaanu Tivaouane Peulh di borom xam-xam bu yàlla may ci wàllum ñaan numéro téléphone sëriñ baa ngi noonu ci suufu écran bi 78 133 03 33 wala 75 011 83 53 numéro fixe bi 33 la 862 99 30 numéro yaa nga noonu affiché ci suuf écran bi Thierno Aliou Sow muy kàngam di doomu pël boo xamante ni gëstu na ci mbirum alxuraan gëstu ci lasar ba yàlla tijju ko ci boole kook la mu dondoon ci ay maamam muy xam-xamu cosaan nee naa la cosaan soo ko boolee ak l'islam cosaan boo ko boolee ak diine mën nga cee tukkal am réew moo raw Poutine bomb la boo xamante ni soo ko dóoree day dal ay co mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah